Peut-être on est des amis de longue date moom moo tax waaw wala ñu bokk benn vision ci ni ñu gisee Sénégal ak Sénégal bi ñu bëgg xam nga loolu moo tax ñun man ak moom nous sommes des éternels incompris nit ñi duñu comprendre jamais au plus grand jamais parce que à chaque fois soo waxee rek dañuy yaakaar ni dafa am lu ñu bëgg xam nga loolu moo tax alors qu'en réalité il n'en est rien xam nga li may wax ci Issa Sall sànq dama ni Issa Sall eau dormante la parce que Issa Sall lu coow li di bari doo dégg pur mukk ci coow ñoom dañuy wax boo déggee ñun le pur benn daayira la ak naa nga mën a am te au delà de daayira bi au delà de Moustarchidine wala Moustarchidaty au delà de loolu pur mooy première force politique au Sénégal parce que seen lépp lu ñuy def ci suuf lañu koy def doo leen dégg ci dara Issa Sall tey nit ñaa ngi nekk fii di coow moom il est en Italie am na benn tournée bu muy def tournée européenne bu fa jógee ci lay ñëw dem dans les coins les plus reculés du Sénégal am na ci Issa Sall am na fu président Macky Sall tegoon tànkam fu mel ni Oubadia fu mel ni Ethio xam nga fu mel ni bon du ma ne Boké Dialoubé parce que Boké Dialoubé ministre ba fa nekk góorgóorlu na ba am nañu stade am nañu leneen Polel Diaobé am na lu ñu leen digoon loo nga xamante ni ba fii lan lañ ci def leneen li kenn defu ko donc foofu yëpp Issa di dafa dem teg fa tànkam xam nga déjà loolu rek day am benn capital sympathie boo nga xamante ni dañ koy am ci ñoom ak ni nga xamante ni noonu la ñu doxalee parce que sénégalais boo mandoo duñ la dégg ci dara rek dañ lay naw te buñ la xasee ba naw lu bari mën ko am yàlla rek a xam nag buñ ca jógee Sonko plus fort reste en général plus fort reste daawul woon tekki dara ci mbiru politique ci Sénégal plus fort reste en général da doon lang ci parti au pouvoir bu ñu xoolee ñi am plus fort reste ñëpp am benn député en général ñu ci bari dañu dem ànd jeeg président Macky Sall du ñëpp nag dañu dem ànd jeeg président Macky Sall mais boo xoolee Sonko dafa continuer benn yoonam depuis 2014 ci yoon boobu chemin bi mu nekkoon ci logique bi moom la nekk ba fii mu yegg non c'est-à-dire en fait loolu c'est-à-dire stratégie bu mu tëral la dénonciation yu muy def bon comme à la Omar Faye nga xamante ni bon yow ci tire sur tout ce qui se bouge tout ce qui bouge loo nga xamante ni nit ñi buñ ko gëstoo dañuy xam ni lii dëgg la xam nga booy wax depuis 2014 ba léegi Omar Faye depuis 2011 ba léegi ngay wax tey léew li ngay wax kenn du ko weddi kon cela veut dire que ni yow li ngay wax dëgg la nit ñi dañ laa mënulul dara mais bu ñu la mënuloon dara ba léegi fexeel nañu la xam nga Sonko nag foofu lay demee ba nga xamante ni dafa gagné capital sympathie sénégalais yu bari parce que li sénégalais yi nekkoon tabu sujet tabou moom la génnee ci place publique bi ne ko bejji ko nit ñi di xool xam ne ndekete ñun suñu alal fii la dugg ba ci Mamour Diallo mi nga xamante ne ñu ngi koy ŋawte di ko wax boo demee fële ca Mbambilor ñun la am na fa benn ay hectares yoo xamante ni ne xaw ma lan Bertin xaw ma lan daal Mamour ay milliards lañ ko ciy tuddal Sonko dafa ñëw jaar ci digg bi expliquer affaire yi nu mu demee xam nga itam am na benn TF boo xamante ni moom la ñu wax xaw ma ñaata milliards sànq Omar mu ngi ko doon wax hors antenne mu wóor ñu la nii rek kon ñun am na ci ñoo nga xamante ni ñu ngi pasare sunu alal te sunu njiit yi ñu jiitee la ñu jàpp ni ñoom ñoo ko daganal xam nga donc kon Sonko bu ñu xoolee loolu bon transversal boobu yëpp mu def ba ci les primo votants yi nga xamante ni ñoom ñoo fan Sonko parce que moom mooy la révélation de ces élections ñu bañ ko ak ñu nangu ko c'est la révélation moom mooy la révélation comme ni Macky Sall nekkoon en 2012 révélation booy yu bari daw ànd ak moom parce que capital sympathie am dafa yokku loolu moom moo dal Sonko ba les primo votants ñu ci bari Sonko la ñuy voter aller dans les lycées aller dans les universités aller dans les collèges xam nga xool les primo votants nga waxtaan ak ñoom duñ la wax leen lu dul Sonko parce que ñoom dañu naan Sonko comme bu tàng ndox ci ndaala naan li Sonko di wax yépp dañ ko maîtriser booy boo ci indi bu am boo nga xamante ni wóor na le juriscription bi 18 ans lay am boo ko tegee mu defal la benn discours wala mu defal la conférence à la Sonko. mais est-ce que Sonko nekk na koo xam ne ku ñu war a wóolu la. mais lu tax waruñu ko wóolu. c'est la question. mais lu tax waruñu ak li révélation yi mu def ak yooyu yëpp est-ce que nekk na koo xamante ni war na mën a jiite réew te war nañ ko mën a wóolu. c'est une question mais Abdoulaye Wade en 2000 Abdoulaye Wade en 99.
ba muy jógee France di ñëw il avait fait des révélations xanaa xamoo Abdoulaye Wade bu doon moom rek du nekk président Sénégal parce que bàyyi woon na Amath Dansokho waa AJ/PADS Landing Savané ñoom Abdoulaye Bathily ñooñu ñoo dem ak Idrissa Seck ñooñu ñoo dem jëli ko France convaincre ko ba moom mu dellu si pour mën a ñëw nekk seen candidat ñoom xam nga ce qui s'est passé en 2012 aussi c'était pas évident que ni Macky Sall mënoon na nekk président Sénégal parce que am na lu ñu ko doon jiiñ te ba léegi leerul suñu juróom-ñaari milliards yu Taïwan yi Abdoulaye Wade waxoon na ni man président Macky Sall ñu ngi ko koy wax ba léegi mais juróom-ñaari milliards yooyu leerul et pourtant nit ñi def nañ ci ay communication ba sonn mais leerul xam nga donc bu fekkonte ne loolu la mën nañu est-ce que Macky Sall waroon nañ koo gëm en 2012 ba jox ko suñu réew ñu ngi ko doon jiiñ mais teewul dañ koo gëm jox ko suñu réew ba tey leerul xam nga te ba tey fii may waxee ak yow en tout cas man juróom-ñaari milliards Taïwan yooyu leerul ci sama bopp xam nga léegi bu ñu jógee ci loolu les primo-votants li ci gën a dee mooy ñoom dañuy porter plainte ministre de l'intérieur ñoom si boppam waxuma le ministère de l'intérieur de primo-votants yi ànd ak Sonko dañuy porter plainte Aly Ngouille Ndiaye ndax lan parce que jotuñu seen carte d'identité li Omar Faye wax ok booy yi am na benn collectif boo xamante ni taxawal nañ ko ils sont venus me voir le vendredi fële ca rajo ba ma ne leen malheureusement vendredi yi bon ndumbelaan mooy am te ñoom ils ont déjà leur invité ak yooyu léegi li ñu mën a def moom mooy yéen dérouler leen seen plateforme li ngeen bëgg a def leen ko tout en sachant que ni à tout moment mën naa leen a woo les gosses m'ont appelé tey ci suba wax nañ ma ni rédigé nañu plainte bi ba noppi dañ ko bëgg a yóbbu ci procureur de la République parce que ñoom seen 52 milliards yi ñu joxe même bu dul seen xaalis ñoom seen xaalisu baay la seen xaalisu baay mi ngi ci xam nga ñoom ils ont droit à ce que ñu am une carte nationale d'identité ak carte électeur ñi nga xamante ne ci ñoom seen carte d'identité jot nañu ko mais ci carte électeur dañ ci def non inscrit nee nañu ñoom laaj nañu leen fan ngeen di voter jour scrutin yi dina fekk ngeen am 18 ans fan ngeen di voter xam nga booy yi wax na ku ci nekk bu ñu la laajee wax nga fi ngay voter wax nga nangam mais à leur grande surprise bi ñu ñëwee li ñu gis mooy non inscrit ba tax ñoom nee nañu dinañu porter plainte Aly Ngouille Ndiaye loolu c'est une info xam nga donc loolu lañ ciy wax amaa nag lu jëm ci la population sénégalaise du ma ni population bi xamuñu lu ñu bëgg si xam nañ li ñu bëgg mais population bu Sénégal moom mënul def choix mënul choisir population bu Sénégal mënul choisir nañ ma baal il faut ma sëqat parce que dama soj non sëqatal may nañ la ko dafa soj maa ngi jégalu dama soj depuis 4 jours ñëpp jégal nañ la gaa yaa ngi may tooñ sax naan ma ay missile lañ ma dóor mais amul problème xam nga c'est que le Sénégalais moo mënul def choix Sénégalais mën naa folli ñëpp na nañ Omar Faye mi yëre bi mu sol rafetul ñu Omar Faye de yëre bi mu sol rafetul laay yëre bi mu sol moo rafet c'est parce que li ñëpp wax ñoom moom la ñuy wax mais duñu xool Omar Faye lan moo tax ñu ne yërëm bi rafetul duñ ko xool de duñu xool ñu ne laay chemise bi mu sol lan moo tax chemise bi nekk courte manche ba pare am poche est-ce que bu solee chemise bu nekk chemise courte manche am poche buñ ko joxee sunum réew du jël koppar yi dugal ko ci poche bi la tax mu sol chemise boo nga xamante ne amul poche c'est parce que bu ñu ko jëlee jox ko sunum réew amul poche du am fu mu dugal xaalis ainsi de suite c'est-à-dire en fait critère de choix yi moom la Sénégalais bi xamagul d'où le travail de l'opposition foofu la ñu war a liggéeyee pour conscientiser la population sénégalaise ngir ñu mën a xamee ràññee xam nan la ñuy mën a tànnee président de la République parce que mënuloo tànn président de la République mu daw benn mandat nga ni non da nga koy folli parce que li nga doon sa yaakaar gisuloo ko mu daw 2 mandats nga ni da nga koy folli xam nga am na ñoo xamante ne tegoon nañ leen fi 40 ans boobu suñu bàyyi ak suñu maam yi ñoo fi nekkoon xamuñu woon lu bari mais ñeneen suñu bàyyi bi ñu ñëwee am na ci benn gëstu boo xamante ne def nañu ko alternance am na ñun bu ñu ñëwee aussi tam am na luñ ci consolider xam nga am na lu bari loo nga xamante ni léegi ñun conscientiser nañ ci nit ñi ba ñoom ñu xam léegi nag li des mooy le Sénégalais il faut
ñu jéem ko orienter ngir muy mën di choisir bañ rek mën di folli jëlee fi Abdou Diouf teg fi Abdoulaye Wade dem ba ci kanam nga jëlee fi Abdoulaye teg fi Macky Sall demaat ba ci kanam nga nag fi bëgg a jëlee Macky Sall keneen ka nga fay teg est-ce que du gën a yées président Macky Sall wala président Macky Sall tane ko c'est-à-dire critère de choix yi ñun il faut ñu jéem ñu ko jàngal ngir ñu xam ko fi may jeexalee moom mooy am na ci ñu bari ci ñun ñoo nga xamante ni soo waxee dañu naan la mbir mi mbiru nit la wala mbiru système la am na ñoo xamante ni xeexuñu système bi nit la ñuy xeex mu di président Macky Sall na fi jóg rek na fi jóg ak nu mu fi mën a jógee baax na mu ngi lañ bëggut a gis léegi mais système bi fi nekk depuis Sénégal amee indépendance depuis ñu commencé voter Sénégal 1880 nangam ba léegi système boobu moo fi nekk mais système boobu ñoom Omar Faye xeex nañu ko ñoom ay activistes xeex nañu ko je ne sais combien d'années système boobu moo fi nekk système boo xamante ni mbiru corruption la rek Alexis Segura gis nañ ko fi ak valise bi am na manifestation bu ñu def ñu ngi fàttali ko Omar Faye valise bi nga xamante ni yenn woon na ko c'est-à-dire yooyu yëpp ci mbiru système la boo nga xamante ni tant que système bi jógewu fi ñun même bis repetita lay nekk rek. loolu bi système mu Afrique la Afrique moo demee noonu système Afrique bi yëpp. boo xoolee noonu mais Rwanda bi ñu ñëwee nañ leen coloniser dañu leen jar leen ca xaj seen langue la ñu indi. la ñuy wax comme ñun lu ñuy wax olof ni moom la ñu indi def ko muy langue nationale. leneen li ci des nekk ñu relais ko second plan. wax ñi nag chaque jour que jëfee couche sociale bi ñooy def lii ñi ñooy def lii ñi ñooy def lii. et loolu barki Demba Ndiaye la Rwanda bi mu jógee ci Hutu ak Tutsi yi kañ la. yàggul c'était en 1994. boobu ak léegi yàggul. Gambie gii ñu nekk boo fa demee. am na ci place yoo xamante ne doo fa gis mbalit. chaque samedi chaque premier samedi du mois. xam nga mais Gambien yëpp dañuy jóg seetal dëkk bi dañ koy tëj oto daw. dañuy seetal dëkk bi ba ci ngoon gi oto yi soog a daw. pourtant ñoom ay nit lañ ay africains lañ comme ñun. effectivement lan moo tax ñun mënuñu ko def. te dëkk bu ndaw la tamit. c'est parce que loo wax ñu ne la kii dafa contre diw la bëgg mu falu wala dafa am lu mu bëgg mu def ci poosam. xam nga il faut que les gens ñu bàyyi loolu. parce que président Macky Sall tey am na loo xamante ne bu ñu ko bàyyiloon bàyyi ko mu jàll du nekk président kon xoolal dootul tekkeeti dara ci biir réew mi lii ma leen di wax ni dafa am ay seede. am na loo xamante ne bu ñu ko bàyyiloon mu jàll. président Macky Sall kon ba mu nekkee premier ministre 2 mois lay def ñu dàq ko. dootul tekkeeti dara politiquement parlant ci réewum Sénégal. mais am na ay seede yoo xamante ni ñu ngi fi. te seede yooyu tey li leen gars yu Macky Sall yi di yàq. les militants de deuxième heure. li ñu leen di yàq kenn xamul nu mu toll alors que xamuñu ni ñooñu ñoo taawu président Macky Sall bu mu yegg fi mu yegg si tey. parce que en 2004 su fekkoonte ne bàyyi woon nañu loolu mu jàll. moo xam dëgg la moo xam du dëgg. mën naa tey am xel. te Sénégal lu yàq xelam dafa gaaw. xam nga donc am na ci loo xamante ni il faut ñu conscientiser Sénégalais bi. te ñoom Omar Faye ñii aussi tamit il faut ñu jouer vrai jeu bi. xam nga en général ñun mën nañ leen jàppee sax ay tricheurs quelque part. ñoom ñooy leeral askan wi ban leeral askan wi dañuy leen demal askan wi nga leeral askan wi. mais Omar Faye xam naa am na. yenn yoo damay wax danga may déglu danga lu maa la Omar Faye moom bu ñu dalee ci benn nit mu jóg porter combat kooku. boo ko waxee mun la man injustice laay bañ. mais injustice fu mu njëkk a commencé. moom mooy sénégalais yi nga xamante ni. au niveau de l'extérieur. seen vécu quotidien kenn xamul nan la demee. bu dee da ngay leeralal askan wi. du nekk ci biir réew mi rek ngay leeral la nekk ci biir réew itam war nga ko mën a leeral. bu dee da ngay leeral askan wi fii ci biir réew mi ni politique bi di doxee ñu jotul seen i carte d'identité fële ca bitim réew am na ñoo xamante ne jotuñu seen i passeport ni ngay waxee fii ci Sénégal yi noonu nga mën a waxee ci Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñu nekk ca bitim réew mais bu fekkente ni yow da nga toog fii Tëngéej di wax rek ci Sénégal bu yàggee nit ñi dañ naan Omar Faye bëggul Sénégalais yi daf leen a bëgg leel loolu moo tax ma ne la ñu mel ni ñoom du ñu leeral dañuy lëndëmal